am na soxna su mas a xëy si ci Serigne Touba xaadalahoo la maxtaar lahoo mu ne ko Xabibu nu mu def ak biir ba mu ne ko yëggaguma ko Mbàkke. Serigne bi ne ko demal seeti ko mu dem laaj ko mu ne ko yëggaguma dara mu ñëwaat Serigne bi ne ko tawat jéem a tàggu waaye bu yegsee nañu ko wutal daakaane wer ak miskit dëbb ko ba mu mokk mu di ko naan dana wér te bis boobee la ko tawat ja dikkal. mos naa am ku yenu ak bagaan ñëw ci Serigne Touba xaadalahoo la maxtaar lahoo mu wax ñaar ñu fa nekkoon ñu yenni ko mu ne ko tànk ci te fexe ku nekk mos ci daldi ne yaru yare yombul ku gis ku ko def jar na sol dalli weñ di daw ba mu dammutoo nga jox ko loxo. Serigne Touba xaadalahoo la maxtaar lahoo nee na lii may bëgg a wax ndamu taxul ma di ko wax waaye képp kuy liggéey te liggéeyaloo ma sànq nga sab liggéey. Sëriñ Kumba Ture radiyallahu taala anhu dana bis Serigne Touba xaadalahoo la maxtaar lahoo man de yàlla bëggalu ma ko dara. sëriñ bi ne ko bismillaahi kumba nga ne lan mu ne ko yàlla bëggalu ma ko dara. sëriñ bi ne ko baa yëg nga ne soo ko bëggalul dara yoralu la dara ba mu la bindee ba noppi dalaa bindal mboolem li mu la nar a jox boole la koo xam ne nii dana la àndal ak kooku yoralu ma la dara kat. من جعل الحوادث إلى جميع الورى تابعا لدى